Okay. Assalamu alaikum ba Fall TV ñu ngi len di gërëm di jéggal aussi ci déplacement bi waaw yéne ngi actuellement ci bergerie Tekrour ci foire fila ñu ngi box numéro 21 waaw ñu ngi andi suñu sujet mal bi ñu jaxalo ni moy jep jep du doomu masalik ak misiroñ waaw andi nañ fi tamit yenen teung ak ben femelle adulte waaw ak ñaari teung yi ben bi doomu jep la benen bi di doomu arro ban mo ci doomu jep doomu jep mo nek teung bu weex bi waaw waaw bob moy doomu jep waaw bob doomu jep la waaw waaw gis na de ñibi na ci bayam la wa ñibi na ci baaji gay bo xolé ossature bek taxaway bek lepp mi ci 10 mois actuellement wa moy taawam quoi non tobogul tobogul ah ki moy kolé arro di doomu arro waaw mu bokku ci ki doomu tedungal yi ben mal bu ñu yoro mu tudon tedungal mo jur yaa waaw tedungal di doomu boy galaya waaw mo mi ci wa baaji moy arro du gay ne waaw waaw ah waaw sala aki mom danaka foire yeb waaw danaka bokku na xari waaw danaka bokku na xariñ gëna rañé mom moy dada di doomu darras waaw darras yi nimzat ak roi bashir waaw yaaji mi ngi bokku ci tamit côté tedungal ci sang boy gala waaw mom fa mel la essence mi ngi deuxième portrait ba muy ñew ni mi ngi ñu ngi dogo feral doom yi quoi waaw waaw wa moy sen base danaka femelle fi nek yeb ñoko juddul yeb keur ga lañ juddo ba ci mal bi magam ak magati magam yeb keur ga lañ juddo wa wa lepp ñoko liggey wa bar ngay waxal ki bi ki bi fa ma di ko assalamualaikum wa Fall TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen ci sen wacc way yo fi moy bergerie Tekrour design nga xamanteni mom budul élevage mo ngi servir élevage mais mo ngi satisfaire éleveur yi da bo xolé bas ci foire yépp bu né 100% la 90% yépp mo leen défar mo ngi jé rôle bu am solo ci élevage ta tamit jël xalé yi jital leen ndax bo gisé ki sunu xarit la mais mom bu ñëwé fele lay tok mom moy indi xarit comme dal danaka mom mom xarit mën na ko wax xamadi mboj nek nit ku bax ndax tay ji ni rombu na fele émission mais awma fitu dugg sen box bo gisé ñun ñëpp ñu am fitu ñëw gis nga ñun ñëpp ñëw tok xamadi mom mo liggéey lool ndax amna ñu bari ño xamné tay ay groupe WhatsApp ay groupe Facebook yu bari mo leen defal ay t-shirt di leen exposer di leen jox pour élevage gëna jëm ci kanam ndax chaque jour dana système élevage ku nek day japp ci côté bi ke nek japp ci côté bi pour affaire bi gëna aboutir ndax bo xolé mom liggéey bi muy liggéey ci lepp da koy tek ci yoon tek ko ci lo xamni lepp bëgg xalé yi te yalla xalé yi la and ak motamu jël xalé yi jital leen ndax xalé yi ñun ñi ni ñëpp tay ji do te dañuy yor ay box jam mais ëlëk dañuy indi suñu xaru bop mu xamna loolu la xam motax bu gën ñoo ñëmelo ndax tay ji bo xolé var international bi may def ni ci ñi ka ñëk apprécier mom at Abdou Aziz Diop at ku melne Ablaye Amar ñu bari tay gën nañ ma ñëmelo gën ma doole lo bu may yor bib di sifflé ci foire de ba bo né var rek groupe WhatsApp yek YouTube yek transféré yep dañu xéxam di ñaanal xamdi mboj bu baax yalla défal ko sudd bergerie nak mu ngi nek mbaaw bo ñëwé bu mbaaw de fo laccé xamdi mboj gaay na ñu ndax mom budul mbaaw rek fi ba yëmbël fo né bergerie xamdi mboj dañ lay jël yobul fo ndax jëpp ko xam ndax day yëngatu ci walum bass design ci lepp lo xamné day taral xar rek da ci liggéey diko sante bu baax diko ñaanal yalla jam mu dem ba ay dom di exposer fi ni xamni day tok keur ga rek
ñukay yoni ay vidéo ci barki seen na xamne yalla mën nako waaw numéro téléphone bi mën na ni xari mom dafa judd fekk ñuy sam ay wajuram di sam mu ñew nak bëgg xar ta yokku ci ndax bo xolé li ni nek fi ni yépp mom moko juddulé lolu moy liggéey ndax amna ñu bari ño xamni dañuy dem di jinday xar mais bo xolé xari li fi nek ni yépp ñi seen mam ba ci mamata yam yépp xamadi moñ mom moko juddulé waaw mu nek nit ko xamanteni mu ngi travailler ci dans les dynamiques bo xamanteni ci autrement lay liggéey ndax bari wul wax tay ji xamadi bu togon ak yow ni sax ngay wax ci nit mu juk dem yonam day bëgg chaque jour boy wax ak mom da ngay waxtan ak mom ci lo xamne ci liguey la professionnel la wala ngay wax ak mom ci xari bo dépasser cadre xar rek dugg ci vie privée nit mu juk bayal lolou moy nit yoni tibi sallallahu alayhi wasallam na xayi ngay gis ni ñu bari métier bo xamantene yoni tibi mom la daan liguey ñun mom lañuy liguey ci xar ndax yoni tibi sallallahu alayhi wasallam da daan sam du commerce ta xari dafa bolé sam at commerce tay ji nek na métier bo xamantene bu rentable kep ko xamantene yang ci def lo xamantene tay ji at sa akhulay taala la gëm na ni lepp lo ci def do créé ci carton molana mais dama lay lajat benen laj moy Hamadou Mbodj ban mal moko gëna lancer ba tax élevage gën ko bayyi xel bari na ndax mom jiddul na ay ku melni Zep mi ak champion bari na mal fi jaar même ay terre dungal yoyep duma yeen bari na mal yo xamanteni jaar na ci Hamadou Mbodj te kep ko xamanteni bo traverser ay femelle rek bo ñëw da ngay plus ay femelle am bo défé sa liguey paré da koy jël jox ko kenen mu liguey ci mom élevage partage day def lol moy devisam quoi kon dal ñi ngi ñaanal berger tekk ko numéro téléphone bi 77 612 92 18 voilà 77 201 05 06 lol moy numéro bi ñu leen ñaanal berger tekk law ba faaw ci kanam ñun tamit ñi ngi ñaanal wa Fall TV mu dem ba nek ay télé ci barki sayyidna muhammadu rasulullah ndax ci konté bo gis ci ben la commencé yalla xul ken dara ndax gis nañ ne li ngeen taxawé ci élevage bi yéne gi sonn ci élevage lepp lu ngeen ci sonn ci lu bax yalla nañ ko yalla fay mu dem bu nek ci benen dimanit bo xamanteni day wessu fu sore sore fere yalla mën nako yalla ko yalla def ndax yalla xéewal yim wacc ni yépp du pour mom pour ñun la sañ nañ ko ñaan ñi ngi leen di jaajeufal di leen contané di ñaanal Hamadou Mbodj yalla na yalla gëna yok bergerem gëna yok ligéyam gën ko may dëgël ko ko song yalla na daanu ku mu song yalla na la daan ci barki sayyidna xamé OK, merci. OK. OK, merci. Waaw. Waaw kon ñi ngi won tangé di len siar baaxa baax di len jëf seen waccu way bu baaxa baax way man nekk rek ngi lay jox seen waccu way bu baaxa baaxa baax kon nak xamna xamna ba ci kanam inshallah jërëgen jëf. Wow.